woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammadin al amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyari al-muntajabin wa ala jami'i anbiya'illahi wal mursalin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk jurit yi ñuy topp ci sunu chaîne bi di Zahra TV ñu ngi dellu soit leen nuyu di leen ziyaare ci guddi yu tedd yi ñu nekk muy al-layaali al-muhammadiya muy guddi nga xamante ne bi wax dëgg yàlla ci weer wi ci la sunu sang sunu yonente gën a àdduna ñëw bëgg a nafaraat nag ay jagleem. defoon nañ ñaari émission yi passé benn tamhid bu gàtt te ñu war a ñëwaat nag ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko lay taaye doomu aadama. xam nga doomu aadama mooy benn mbindaafan boo xamante ne bi ni borom bi subhanahu wa taala daf koo defal lu mu defalul benn mbindaafan. xam nga ñi xamul yàlla sax muy ñi réere biir dinaa nit yàpp ak yàqal. am na benn téere bu ñuy wax Wahmul Ilah Richard Dawkins Clinton rek Richard Dawkins moom moo ko bind. ñu wax ñi nit nekk lu dul xusaala kimiyaiya, maanaa nit daal yàpp ak yàq la rek. dundam mi ngi commencé ci juddu yam ci dee la leen amul namuutu wa naxyaa maa yuhlikunaa illa dahru. waaye ci alxuraan nit du yàpp ak yàq, nit nafxatu min ruuxillahi subhanahu wa taala. fa idaa sawaytu wa nafaxtu fiihi min ruuxi fa qa'uu lahu saajidin. yàlla defal ko moom nit làmma ñuy wax arrahmanu allama alqur'ana xalaqa al insana allamahu al bayaan. defal ko xel muy xalaat, defal ko jëmm ju taxaw. wa sawarakum fa ahsana suwarakum. defal ko loxo buy jëf, tàggatal ko lépp nekk ci kaw suuf. ngir lan gi nit mooy mission, mooy missionnaire yàlla, mooy représentant de Dieu sur terre. loolu moo la nekk ñetti mbir: defar nit, defar am penc, développer adduna bi. loolu nag bu ko yàlla sante nit wala dox jëm ci al kamal al maanawi. al kamal al maanawi mooy al marhalatu al ahsan. li yabluwakum ayyukum ahsanu amala idfa' billati ahsan. dox googu mooy dox hada sayru al wujudi nahwa al kamal. yàlla da ko cee defal ndimbal, ndax as sayru al hissi yi am na ndimbal, ndax yàlla bi mu bëggee nit dox ci kaw suuf doxin woo xamante ne bi muy yem moo la du daanu. dafa nuuxal ndëgg tànkam. axmasal qadam ja'alal qadama muqarraratan. taqayyul qadam tamkinun ilahi. moo tax nit tamit yàlla pour mu defal ko ndimbal ci dox gi ma dafa alkamal dafa defal ñu woowee hidaaya. hidaaya nag di ay waa yu bare bare ci alquran karim. am nañu woowee hidayatul hiss. alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni. waaw, aynayni, lisaan, shafataan, yooyu ishaara ilal a'daa la. al a'daa tahdi al insaan. nit day gis, day dégg, day mus xam li muy saf, day làmm. chaque organe rek assure une fonction. da nga dégg. waaye xes yi, xawaas yi doyul pour gindi nit, ndax xawaas yi dañuy waru. da ngay xool weer yi mu tuuti lool fekk mu ëpp suuf si. nga xool kër gi yaakaar dafa taxaw benn place fekk mu gën a gaaw avion. yàlla tamit joxaat nit beneen hidaaya mooy hidaayatul aql. xel tamit day gindi nit. law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sa'ir. ay law kunna nasma'u aw nahtadi bi uqulina. waaye xel tamit noonu mu mën a gindee nit da am fu mën a yem. am na xaqaayiq yoo xam ne bi nii dafa tiim xel jotiwu fa. yàlla joxaat nit beneen hidaaya mooy hidaayatu al fitra. waaw, fitra mooy mbaax gi nit indaale da koy gindi. habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuq wal isyan. habbaba ilaykumul iman bil fitra. nit dafa bëgg ak mbaax. waaw, nit dafa bañ safaan. waaw, waaye xis tamit léegi-léegi bakkan day tilmal, day du faal fitra. yooyu yëpp amee nag te nit tamit doyulul gindi. keroog yàlla andil nag diine, andil ko wàcceel ko ay téere pour mu gindi nit. daal di yónni ay yonent yooyu nag di 124 000 prophètes dañoo jaar ci ay étapes. ñeenti étapes yoo xam ne ba duñu bëgg a taxaw tey
doog a ñëw nag yii ñëw ci étape yonent Yàlla Muhammad étape bi njëkk mooy marxalatu al misaq al fitri yi kaana naasu ummatan wahida benn la ñu woon benn jubluwaay benn dundin benn système benn bëggante mais expérimentation sociale bi am bi am moo tax wuuti am ci xel yi wuuti am ci doxalin yi wuuti boobu dafa war nekk wasila li takaamul waaye seytaane moo dugg foofu ki nga xamante ne bi ne xasye min mawqil aqwa jëfandikoo doolam pour nagontu ko ca des léegi tooñ commencé am lottante société bi tas ñu am doole lool ak ñu digg doom ak ñu mënul dara dégg nga bu ko defee nag problème am nag wuute am nag ci la yàlla yuuf baax sallallahu nabiyina mubashirina munzirina wa anzala ma'ahum kitaaba bil haqqi bu wàcc ay nag ay téere pour kii kon marxalatu misaq al fitri ba ma commencé ci Adama alayhi salaam ba ci Nuux ñëpp nit ñi ci al fitra lañ doon dund bi ñëwee ba ci Nuux alayhi salaam nag ci la liggéey bi laajaat beneen taxawaay ndax seytaane mi gën a am doole waaye du gën a am ay ñu ko jàppale yàlla daal di yéegalawaat niveau bi andi marxalatu al xujjati risaliya léegi day yónni ab yonente jox ko ab lettre mu ànd ak koy lay wama ku wedd lay wi alko ndax lay wi day leer naññi wama kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula ci yonent yàlla Nuux la commencé ñu koy marxalatu ma dafa ànd ak xujja waaw yonent yàlla Nuux ci la liggéey ak yonent ñëw ci ginnaawam yëpp ba ci yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam nit di gën di avancé xel di gën di ñor beneen étape marxalatu an nubuwatil qaayida yàlla Ibrahima alayhi salaam moo mat bi ñu jëlee leen ci suuf jëm ci ko asamaan daa fekk ñu jaam ay bant mu ne wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin ñu dem mu toj xërëm yëpp daal jël seen muñ wékk ko ci xërëm bu ngande ma ñu ñëw ni man fa'ala haadha bi aalihatina kan moo def lii suñu xërëm yi ñu déggoon naa benn xale bu góor sami'naa fatan yadhkuruhum yuqaalu Ibrahim déggoon nañ ko wax ñoom dañ ko wax Ibrahim mu ne andi leen ko bi ñëw yaa def lii mun dee laaj leen ko seen ponk moo ko def waaw foofu jaar nañu ba convaincre leen ñu bàyyi na jaamu ay bant dem di jaamu jant bi biddiw bi falammaa janna alayhi ra'a kawkaban ñu jaam biddiw bi ba fekk leen fa ànd ak ñoom ci biddiw ba ni mes ñu ne biddiw de mënul doon yàlla weer wa génn ñu dem ca weer wa nag ci weer ba weer wa ni mes mu ne man daal xam nga lu xew man duma jaamu kuy fàddu te biddiw bi fàddu na weer wi nee na mes yàlla gindi jant bi feeñ nag mu ni kii nag mooy son hada rabbi hada akbar kii nag mooy mu ngandame nag ba jant bi nag dem nag mu ni dëgg xam nga lu xew mën na leen gannaaw dama leen jaamu ci yàlla foofu nag am jant mooy azamu maxluqin fi alamil imkaan ci la nag dugg ak ñoom nag kaw asamaan xam nga ko an-nubuwwal qaayida yàlla ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman yaani qaayidan ba ci yonent yàlla Muhammad nag alayhi salaam kooku nag moom mooy an-nubuwwa al-aaqila dégg nga al-ilmiyya al-ma'rifiyya nubuwwa goo xam ne ci xel la ko yàlla tabax ci xam-xam bu njëkk miracle mu daa nekk loo xam day nërmeel xel day jaaxal bakkan yàlla mu yónni luy sa preuve nga sànni awet mu doon jaan bëgg a lekk nit ñëpp nga daw xel jaaxle yàlla ma yónni luy sa preuve nga këdd suuf si gileem génn ñu ratt ñëpp naan yàlla ma yónni luy sa preuve fëgg bàmmeel bi ki dee woon junni at génn wala téeméeri at génn dégg nga yooyu dafa jaaxal xel bu ko waaye yonent Yàlla Muhammad nag miracle nag c'est scientifique miracle xam-xam la da ngay jàng iqra ginde xam ne xew lan la kon nubuwa am nekk nubuwa dañ ko jàngal ci ay tomb ndax nubuwa aqila la lan mooy nubuwa aqila la nubuwa ilmiya la nubuwa shamila la nubuwa boo xamante ne min xaalida ila yawm al-qiyamati moo tax nubuwa yonent Yàlla Muhammad dañ ko jàng bii di ñëw ni mu wuuteeg yéen nubuwaat yi ni mu nekk nubuwa boo xam dafa englober toutes les dimensions de la vie de l'homme alxuraan li ko wuuteeg yeneen téere yi nañ ko taxaw ci émission yi di ñëw ngeen topp ñu incha allah ba ci tamit yonent Yàlla Muhammad moo fi nekk ba yawmal qiyaama nekk modèle képp bu toute l'humanité képp kuy nit rek pour nga baax pour nga sell pour nga maano pour nga tedd benn modèle la am ci dimension yëpp moo xam ci politique la moo xam ci koom-koom la moo xam ci vie sociale la mbooleem kii rek yonent Yàlla mooy modèle bi yàlla defar ni joxoñ ko di wayn tuuti on tahtadu kon ngeen topp ñu yi di ñëw incha allah dañuy taxaw ci nubuwa yonent Yàlla Muhammad suba day ñëw ci nubuwaam mu nekk nubuwa aqila shamila ba mu gën a leer incha allah
bu ko defee nañ doog ñoo ci topp ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees